بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين سيرج منصور اك اسره مام سيدي حاج مالك ييب شريف بسم الله جيرجف خالي عثمان كون ديمبا امنا فنيو تول وون تي يونت يالا ابراهيم تك نانكو تي لينغي amna fuñ koy jubali muy ci safara si khalid usman faga tollu won deb ibrahim qalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin lan lañu d'accord moy nañu gas ben fos tal ko ba mu boy kon def nañu ko ibrahim ma ngi ci lengue bi ñu ko wara sanni nenañu lak len ibrahim waye gis nga ibrahim bi mu tollé fofu le jibril delu si niko amna ben code bo xamanteni bo ci ñaané yalla mu nanguko ibrahim niko code bi lan la mu niko salli ala muhammadin sallallahu alaihi wasallam nga xamni kenn du sayyidil anbiya ñom ñepp kenn ku ci nek fa nga tollu won ci jamono bu du won tek sayyidina muhammad do ci genn neena len yonenti bi sallallahu alaihi wasallam ñom yonenti yepp ñom ñepp ku ne amone nga ben sanni taccu waye jamono ñew na sa sanni taccu nga taccu ko moy ibrahim ca safara sa muy nuhin ca ndoxma muy musa digeunte mak fir'auna muy isa digeunte mak yahudiya sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam kep mo yore sanni taccom digeunte mak wa taif digeunte mak wa uhud digeunte mak wa makka jibril nan ko taccu ko mu nan ko duma ko taccu ko mu nan ko duma ko taccu ko mu nan ko duma ko taccu lutax mu ne ko damay bayyi ba yawmal qiyam ma taccu ko fofu lokay doye te yalla neena la li yaghfira lak allah ma taqaddama min zambika mu ne ko duma ko taccu pour man dedet dama koy taccu pour sama xet ñi am problème su boba ma ñaan yalla yalla jéggal leen motay yalla niko su boba boko taccu wala sawfa yu'tika rabbuka fatardah ibrahim ma ganan salli ala muhammad sallallahu alaihi wasallam yalla yalla nga julli ci sayyiduna muhammad yow rek la dessé hasbi allah wa ni'mal wakeel yow kenn dong nga ci kaw man may kenn dong ci souf jaamul ak wetal la ak wotel la moma yobbe li tay ya rabbi waye yalla mi nga xamni mo bind lepp khulna ya narukuni bardan wa salaman ala ibrahim suñu borom subhanahu wa ta'ala neena ñu climatiser safara sa moy nenañu safara si kon daga nan yalla bu non safara si seddal ci ibrahima sedd bi dina ray ibrahima ndax sedd day ray waye wa salaman moy climatiser safara si mais yobbu ko ci température 18 wala 22 nga xamni moy température normale bi nga xamanteni du upp ci ibrahima kon yalla neena bi ibrahima ñaané nanguna ñaanam ni safara si seddal sedd bu and ak jamm ci ibrahima lolou nak sherif yawmul asura di weru tam kharit bi bisu fukel bi muy bis bi ngay wax mom lañuy lek ci reuy ba ci euleuk sa moy bisu fukel bi mom la tombé lon kon ibrahima bo xolé wetal boromam subhanahu wa ta'ala waye ci da'wa bi wote ni nañu wetal yalla lolo ko yobbu fofu waye ndekete iyansurkumullahu fala ghaliba lakum sa boy wut nimbal wérul ci borom ki nga xamné du daanu mukk muy borom bi subhanahu wa ta'ala ba mu wuté ndimbal ci yalla ibrahima bañu koy sanni ci bir safara sa mu nga fekk safara sa ñu nga cialal matla bu noy bo xamanteni si jaada ci ñu ko lalé aljana la joggé mu gi sét du guyu ibrahima ñu sanni ko défé ni lak na ibrahima nga tok di boxom ci af Allahu akbar ken du yalla kon koku moy yonent yalla ibrahima digentem ak nitam waye digentem ak nimbalu boromam subhanahu wa ta'ala mais sherif nañu jelat ibrahima batay ibrahima amat na problème ak bour mom la alquran nan alam tara ila alladhi hajja ibrahima fi rabbihi anataahu allahul mulka iz qala ibrahim rabbiy alladhi yuhyi wa yumit قال انا احيي واميت قال ابراهيم فان الله ياتي بالشمس من المشرق فات بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين صدق الله العظيم لجي بي ابراهيم لا وون اك اي نيتام بي نك ابراهيم لا اك بور بي سونو بوروم سبحانه وتعالى اندي وات باتاي فيتو ابراهيم اك ويتال يالا ابراهيم يالا نينا جيلاتال ابراهيم waji don dagge ak mom moy ki don discuter ak mom muy bour buñ wax namrout ñi ni namrous ni ko man bour la ibrahima ni ko bour kenn la moy yalla namrous ni ko man bour la ibrahima ni ko dedet
yalla moy ki joxe nguur te mo la seddi ci nguuram qulillahumma malikal mulki tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha yalla mi seddi nguur mo la seddi ak nguur nga don bour waye do bour su ëllëgé bu yalla sampé ndëndëm banan limanil mulku yawma su kérogé yaw namrud diga xamni do bour namrud ni ko waw man bour la fi yeb mako géré mako gouverner sa yalla ji lan la gouverner ibrahim maniko pour nga xam sama yalla moy ki nga xamantani moy ray moy dundal defena ni junjuna ko suñu émission barki demb muniko waw mi yalla moy dundal te moy ray namrouz niko man ana uhyi wa umit damay ray damay dundal ibrahim maniko lolou manoko ko de manoko dekkal namrouz niko ah kay man nako muniko nokoy defé mu yonne prison ba ñu genné ñaari prisonniers kenn ki namrouz niko libéré na la demal nga ñibbi kenn ki namrouz ni nañu ko ray muniko gis nga ki mako dundal ki mako ray kon man ana uhyi wa umit qal batay ibrahim rek ak yalla fa inna allaha yati bi shamsi min al masriqi fati biha min al maghrib yalla ngi indi ben jant muy joge ci penku bi yow indil ben muy joge sow yalla bosam ni lay joge di duggé ni yow jëlal bo xamni bu bosu yalla di joge ni mom ni lay joge ñom ñaar ñu dajé yalla neena fa bu hital ladhi kafar ba bo de tanu manatul wax gis nga mak lek lek bo de wax ak mom ba mu ne pat manatul wax neel pat lek lek nak dotul jar sorij fa bu hital ladhi kafara suñu borom subhanahu wa ta'ala neena fofala namrouz louwe wedame manatula wax ndax wallahu la yahdi alqawm adh-dhalimin kon convaincre na namrouz ci walu wax waye convaincre ko ci walu gem namrouz nga fa di def lu ko neex mu ngi ci lu ko neex gemul yalla mu ngi jaamu xeram mu ngi weddi yalla ibrahim ma ngi len di wo mi xam namrouz nan la ko yalla muju alage ben yo rek yo mom la yalla subhanahu wa ta'ala yebal ci namrouz yobi diko weur ngew namrouz bu ne ni rek yobi ñew ni bu ne ni yobi ñew ni lu yo tok sak musike rek luñu def rek yobi dal mënu ñoo fexé ba du taggok yobi muju gi yobi duggu ci bakken bi di ngew namrouz ak yobi ba yag namrouz jaxale ni daggal leen ma sama bob bi ndax mu dem ñu dag bob bi lolo ko ray nekete kon bo dekké yalla lima nan yalla subhanahu wa ta'ala bu gassé nga sul mu gassat nga sul dalay ray gass ñu sul la ci amul wérante nagn jelat ibrahima batay sherif ak soxnam ibrahima legi gadayna ibrahima mu ngi joge dekk bi nga xamantani moy dekk bayam bi fatabarakallah mu ngi jëm sham kanaaniyin fa lay joge mu ngi jëm sham mu ngi andak soxnam andanak soxnam tuxuna waye bayina fa ibrahima limuy wote li wote bi bari ken nako gem moy lout te lout mi ko gem mbokam la parce que papa lout ak ibrahima ño bok ben bay ibrahima azara ko jur haran mo jur lout azara mo jur ibrahima kon haran ak ibrahima ño bok ben bay muy azara menum lout mo fa gem ibrahima gadayna ak soxnam sarata ci yoon bi ci lañu ko may ben soxna suñu wa hajara soxna soso hajara sarata lañu ko may mu don ab xalé pour mu koy jappalé hajara momu sarata moko jël may ko ibrahima mu don soxnam ndeysane waye sarata amul dom ak ibrahima te magget nañu ibrahima ngi tok sam yalla yebal na ay malaaka ñu yor jëmmi nit ñew mom la suñu borom subhanahu wa ta'ala nan ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا سلاما قال سلام فما لبس أن جاء بعجل حنيز فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم وأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف وبشروه بغلام عليم فأقبلت امرأته في صرة فصكت وجهها وقالت عجوز عقيم قالوا كذلك قال ربك إنه هو الحكيم العليم قال فما خطبكم أيها المرسلون قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين لنرسل عليهم حجارة من طين صدق الله العظيم يلا موغي يبال ملائكه مي ابراهيم نيتو تيرانغ لا وون كو مانونا تيرال غان لا ابراهيم لولو بوك نا سي اي كاليتي ابراهيم كو نيمي وون سوتشو لا نيت كو سيت لا وون دا فا نيمي وون سوتشو بوك نا سي اي كاليتي ابراهيم بي مو توغي ملائكه نييو توك يوري جيم مينيت مو ديم سي غاو ريك راينا بن غات ميسوي كو تيغال لين مو غيس ني نيوم سين لوخو جوغول parce que malaka du lek
ibrahima nak xawna leena mere ndax teggal nak bo ñewé gané señu teggal la ñam té ñamo ci sax nak kala teggal ñam wo wala boisson ba dina xawa mer ibrahima xawa mer xawa xawa ñom ñu yek ni ibrahima dal amna ben ragal wa frustré na ba paré ragal na xalu la taxaf gan yene ko bu ragal inna ursilna ila qawm lut ñun ay ndaw lañ yo xam dañu yoni rek ci wa keur lut ah lu ngeen fay wuti mais soxna sa ngi deg gis nga deg lu bax contante ni mu amé solo sarata mu ngi taxaw mu ngi deg ibrahima ni len lu ngeen fay wuti ñu ne ko dañuy alak niti lut ña ndax ay goor jigen lañu goor ña ñoy teudde goor ña goor moy teudde goor kon goor moy takku goor kon goor jigen yag na fofu la fu joge ibrahima ni len waw bu fekkene tani téméré julit ñu nga fa ñu ne ko ñu mussal téméré julit ya ibrahima ni len bu fekke juroom ñaar fukki julit 70 julit ñu nga fa ñu ne ko ñu ar len ibrahima ni len bu fekke ni juroom ñaari julit nga fa ñu ne ko ñu ar len ibrahima ni len bu fekke tani benn julit amna fa ñu ne ko ñu ar julit bobu ibrahima ni len inna fiha lutan luta nga fa nak amna kenn ko fa ne ko xamni gem na ma te lut lañu koy wax gaay ni ko lanuna jiyannahu wa ahlihi illa imra'atuhu mom lut dinañ ko mussal ba duñu ko laal mom waye nak mbokam ya ak soxnam sa ñom ñepp dinañu leen alak ndax lañu def yalla da ko téré soxnas ibrahima si tok mu ngi dégg wax ji contane lan la contane moy nit ñu bon ñu nara alak lan la contane moy lut ma nga xamni julit lañu war ko sobe fa dhahikat mure mu contane fa basharnaha ñu ne ko ibrahima amna leneen luñuy doxé dañ fi jaar rek way yow taxo ñoo juk xam nga lan motax mu jaar fi moy yalla neena day may sa jabar ji dom moy fa basharnaha ñu bigal ko muni alidu wa ana ajuzun wa hadha ba'li shaykhan in hadha la shay'un ajib qalu atajabina min amrillahi rahmatullahi wa barakatuhu alaykum ahla albayt innahu hamidum majid sadaqa allah alazim mune len soxna say wax xam nga jigen ju contane rek ñepp deg la minuit ngenn damay am dom man ma magget musuma am dom bi may tollu ci gis bax dem ba magget egg ci menopause ngenn dina am dom lolu nan la nana nekke ki moy sama jeuker magget na mom meunatul dara sax legi magla siditam yu ndaw yep legi magget na ki nan la meuna amé dom qalu gaaya niko ataajabina min amrillah mo yow ndaw silen ndax mbirum yalla dalay yem daga defé ni yalla amna lumu manul ah yalla len yalla defal yeur mané ak barka dem sen yoon fofu la eumbe nak mom sarata mom la yalla ni fa basharnaha bi ishaqa wa min wara ishaqa yaqub eumbuna dom ju ñuy wax ishaqa waye yamul ci ishaqa yalla may nako deuxième dom dom ja moy yaquba mom sarata ngir lan contane go xamni contane nako cherif kon bo jeli ibrahima digentem ak bayyi nga jël ibrahima digentem ak namrout nga jël ibrahima digentem ak domam ak soxnam nga jël ibrahima digentem ak lout nga xamni bu yalla ne inna ibrahima la awwahun halim moy la gama waxon demb wazkur fil kitabi ibrahima innahu kana siddiqan nabiyya luñuy teunk ci waxtani moy ndekete ibrahima ku deggu la waye luñuy teunk ci waxtani moy ndekete ibrahima ku manona top ay wayjuram la cherif mangi bismillah kon nak khali usman dañ ci deggé ni ndekete ken deful dara ken lu way def bopam lako def gis nga ñek gi mu doon doxal digënté mak bayam donte bayam newul ci njub bayam nek na ci nek sudul nonu mu ngi bokalé boromam waye amna aq bu ko yalla waxon digëntem ak wayjurob moy orma gim ko wara jox xolal bu koy wax da koy ne ya abati e yow bay boy kon sallaluwul bayam donte mu ngi ne ci deug donte nak mo gën bayam te bariwul nak loy gis dom ju gën bayam waye mom yonent la waye mom nabi la mursal la waye yalla ci bopam mo ne ku deugula innahu kana siddiqan nabiyya waye mom xamna ni mo gën bayam waye toujours mo ngi yëkëti bayam diko ormal motax bu mu wëlbeutiko kérok bobu ne bacci yalla loxo ne yalla rabbana هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين وجعلنا للمتقين اماما ومنانه يالا يالا مايكو سخنا سو باخ يالا مايكو دوم جو باخ
yalla won nako ni mayna la soxna su bax mayna la dom ju bax ndax natou lay wax tudul natou mais nat la tudd yalla lay nat pour xol naka nga tollu motax yalla kérok natuko ne ko jëlal sa dom bi nga teurel ko nga rendiko dañu ñe ñet ñi bo bëgge jamm dox sa digënté ak ñom moy tu len ci ñet yi ku liggéey ba retraité amul dara am benn jarbatam bu ko won projet ñuy commencé liggéey xaaliss bu bëri di touru koku bo bëgge jamm dox sa digënté ak mom wottako ci alalam day bëgge koku lañu wax arriviste motax ñu né alal dalay mag maguet massé waye alal boko magué trop bo moytuul da nga ci wék soxol lo cey dégg Ibrahima alal bu bari bu mu amone yépp ak jur yu mu yoron yépp baxna sagu zahir la waye wékku ci won xolam xolam yalla ci nekkon motax kérok bi malaaka bi né la ilaha illallah munako maynal sama gennawal mu waxat ko munako joxat na la li ci dess mu waxat ko munako wolbeutiku na nek surga koku alal gi sagu zahir la juddu gi sagu zahir la ndomb tanki yi sagu zahir la wetali koku waye bu ci wek sa xol lolou dang ko ci degge waye kérok bobu yalla nat ko ne ko rendil say do luñu wax ni kon ko liggey ba retraité ñaarel bi ko xamanteni dafa dem ba am ba boromam yeb tiatlu ñi dem ba am seut mom muy soga tawlu koku bo beugé jamm dox sa digënté ak mom wott ko ci domam day nap ci dom ak ko xamanteni moy domu mak ak ko xamanteni dafa dem ba magget ba déssétul bëñ ñu may ko jabaru xalé bu ndaw bu bëgg adina rafet lool yow xalé bu goor bi buntu kër goor gi bu ko def grand place parce que lolo waral conflit bi am digënté xalé yi ak mag ñi xalé yi tux ya mba ci koñ bi xalé yi ñoy tissa ci faaru auto yi parce que pour mom da ngeen jël seen bëtt tek ko ci jabaram alors donc Khalil Ousmane xolal tay Ibrahima am téméré at yalla may ko dombu goor xalé bi dem ba am 18 ans Ibrahima tollu ci 118 ans yalla diko ne teureul sa dom nga rendiko ngir man xolaliko dom ji bax papa if'al ma tumaru satajiduni insha Allah min as-sabirin yalla won nako di am nga dom ju bax mais bu ko tegul won natou bi du ko xam hajara kérok bi seytane ñewé ci mom ne ko sa jëkkeur néna day rendi sa dom teguko fenn fudul néna de ci gënt la ko tek sa jëkkeur yaakar na fa commencé seul mo souf jëmele kaw kérok bobu gis nga tay ba hajara foré juroom ñaari xër sanni koko yalla won nako di am nga soxla su bax waye am nga dom ju bax moy ñaan gogu mu ñaanon natou gi ko yalla tek do ko don wonni sa ñaan ga la nang xolal ni sa dom baxé xolal ni sa soxna baxé amna yenen histoire yu ci top way xamna ni tam bi du ko baye Cheikh Khalil Ousmane ma sha Allah gis nga yaangi wax Ismaïl benen dom la moy tawam ak Hajara Ishaq moy tawam ak Sarata Cheikh gis nga Hajara momu bi mu juré Ismaïl Ismaïla pour wax la xalé top bayam ndax ya ci duggu waw dem na ba deuguer ba tak soxna ndaysan xalé bi soxna si nek ci kër gi Ibrahima don mak melni mak mu rebbi won ba ñew duggu ci kër gi fekk fa soxna si muy soxna Ismaïla bobu Ismaïla samp na kër niko waw yow ana sa je kër mu niko gisumako fu mu dem xawmako dina yagam deet lool de woruma xamul ni bayu Ismaïla xamul ni bayu Ismaïla lay waxal xamul ni gorom lay waxal mu niko wa baxna bu ñewé neko amna goor gu fi ñewoon neena buntu keur bi fi ngi ko def baxul nga changer ko kera ba Ibrahima rebbe ba ñew ngoon ba Ismaïl rebbe ba ñew ci ngoon gi soxna si daf ko may ndox mu ne ko ken setuma fi soxna si ne ko amna genn goor gu fi jaar de ko soba mu ne ko du mu mel mu ne ko da mel ni ku rebbe woon de waye dal bi mu ñewé xam nga lan moma gëna metti ci goor gi moy waane muniko lol lan la muniko gor gui dal ni yek ni la mel waye neena buntu keur gi fiñ ko def baxul nagn ko changer mom luy yonam ci suñu buntu keur Ibrahima ni ko ah lol la gor gui wax muniko wa muniko kon de mbir amna muniko lol lan la muniko ko koy sama papa buntu keur gi yaw la neena do sama soxna na la wacc wuti kenen kon fasena la soxna sa yenu loxo ya gaddu bagage dem yonam waye gis nga bi mu takkate benen soxna sa ñew doon contrôler lu kele Ibrahima dem na doxi ba mu yagg wala bok rebbi na jaarat fa jamono jamu fa jaaroon soxna so sa ñew dalal Ibrahima te xamul ni moy papay jeukeram may ko ndox
ana sa borom keur muniko mum dudi fa genn waye waru la sori jigen ju bax non lay def dalay teye yak agn bi indil ko niko gor gi lekkal nopalul xamna ni ismaïla de warul sori leg mu ñew nangam nangam digeunte bobu avant ismaïla di ñew gor gi dem na di ibrahima niko sa borom keur nak bu ñewé neko amna gor gu fi ñewoon neena buntu keur gi fi ngi ko def fi la na deugar la ko wax bi ismaïla ñewé ci ngon gi waxtaan ak soxnaam soxna ci may ko ndox dalal ko neena ko ndax amna kuma fi set muniko nangam ak nangam ni la mel gor gu mel ni ak ni yek ni muniko lum wax muniko neena buntu keur gi fi ngi ko def bax na na deugar muniko gor gogu yiwte bax xol ko gor gogu di setlu bay setlu suñu buntu keur bi fi ñu ko def muniko xam nga gor gi kan la muniko de muniko sama papa la yow yaay buntu keur gi neena na la teye ma waral gis nga ni ko yalla faye mom ibrahima wa iz yarfa'u ibrahim alqawa'id min albayt wa isma'il rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim rabbana waj'alna muslimin lak wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim dom jojje di isma'ila mo do non mené barba ibrahim di maçon bi yalla di architecte bi ño tabax kaaba ga tay ba at mu jot ñu dem wori ko bu dewe ne yalla nagn ko ko def ñun ñep bi muhammadin wa bi bintihi wa bi ba'daha wa bdayhim sibtayni a'lamil huda wa bi sahbihi wat tabi'in lahum fahum sadatuna ahlul makarim wan nabiy amin ya rabbal alamin akhal usman jerejof ay dara jotna ay da njay bu pam njay bu pari wa suñu wa mu ngi lay setan wa ri samé mu ngi contane bu baax yalla yalla fay adja ay da njay jerejef jerejef ñu ngi nuyu pap njay jerejef pap ibrahim njay yalla ko yalla fay amin amin jusita khayra jerejef khal usman jerejef ah ibrahim ñok ma sha Allah inshallah jerejef Thank you.